baax a baax di leen sant leen gërëm dëkk bi nekk nii mooy Lougal su ngeen gisee camion yi nii ñoo ngi nii di jàll donc moom mooy société bi nga xam ne au moins 100 voire 200 millions par jour ñooy jaar ci raaraan gis ngeen raaraan bi ñu ko def donc dafa mën a raaraan bi benn ñaareel bi dafa am lu xew ci biir dëkk bi dafa am dëkk bu fi xew parce que dafa am lakk bu métti bu fi am ñun tey bi ñu ñëwee li ñu mën def nañ ko mooy indi ci benn tonne ceeb pour jox ko waa dëkk bi masawu leen coono la tam mais li gën a métti mooy dans le cadre de la responsabilité sociétale de l' entreprise bi nga xam ne moom mooy exploiter carrière yi fii di jël suuf si di jël xeer yi di ko yóbbu amul dara loo xam ne wax na ko wala mu def ko par rapport ak lakk bi nga xam ne sax am na fi même bu nekkul dara ñoom ñi fiy jaar bés bu set dëkk bi di lakk complètement xamuñu sax ñoom est-ce que du ñoom li ñuy exploiter suuf si di ko exploiter carrière bi dañ ko toxal koo xam ne toxal bi ñu ko toxal noonu moo ko naqari moo tax ñëw lakk dëkk bi au moins ñu ñëw sax masawu waa dëkk bi wala ñu indi leen vivre de soudure wala ñu ñëw jàppale leen ci seen kër yi construire leen ko defal leen mais defuñ ko. Nous sommes dans quel pays lan lañ bëgg ñëw ils ne peuvent pas exploiter les ressources des gens ils ne peuvent pas exploiter les gens eux-mêmes ba pare la responsabilité de société de l'entreprise du ko respecter il faut que cette entreprise là respecte li nga xam ne moom mooy la responsabilité sociale de l'entreprise et entreprise bi moom mooy exploiter li nga xam ne moom mooy autoroute à péage bi war a jógee Dakar jaar Kaolack dem ba Tamba donc ñoom ñooy jëlee suuf si fii Birkelane la ñu amee suuf fi la ñu amee carrière ba pare ils ne font absolument rien du tout loolu mënul nekk mënul continuer bon su ma jógee ci dëkk bi fii je vais aller voir l'entreprise je vais parler avec l'entreprise je vais parler avec le ministère du transport mais aussi parler avec le ministère des mines et le directeur des mines parce que lii mënut a continuer il faut que ces gens-là agissent dans les villages ils ne peuvent pas continuer à s'appauvrir les gens et ñu bàyyi leen ñu continuer di appauvrir les gens diggante bi ñu taxawee fii la vidéo là ça ne fait même pas 2 minutes on a vu plus de 4 camions jaar bàyyi la moyenne chaque minute 10 heures ça te fait combien ça te fait plus de 600 camions te loolu dafa war a mën a jeex loolu incha allah dinañ ci taxaw dinañ ci wax li ñu ci war a wax bu soobee yàlla jërë ngeen jëf loolu la ñu gën a gis bu baax merci